musiciens yi dor Salif daldi am lu mu yëkëti ñu dogu dug ci waxtaan bi.
Waaw daf ci bax nak ñu tacc ko bu bax muy Salif Labo xarit ñu sétan défé na né yag ngeena gis ay soirée wala ngeen di gis ay teug ak yenen ni mais défé na ni bi Seydou jaggu micro ma ah légui nak xam nga Salif mom néna ma sama wolof labiwul de maneko grawul dinañ waxtaan ak Seydou buñu ciangé parce que man damay jang comme niñ ko waxé Francesca jangi halpular Seydou pecc bi ak culture bi parce que dañuy gis ngay wango dinañ ko gis ak baba beydi mal mang koy nuyu sama chamign sama xarit sama ngi len di nuyu waye ni fecc bi man mang koy dogu gis wala mang ci dogu baye xel bok waaw fecc bi
D'accord. Nous sommes téléspectateurs. Nous sommes tous les membres. Man so gisé may def yi djël sama temps top ci parce que salif cultuream culture lawbe la min biñu nekké xalé mamadou bandrou mo doon fecc li fecc mamadou bandrou la tuddu mamadou bandrou koku mo nékkone à l'époque comme ni salif mel tay waaw mais fecc lawbe la waaw amna lepp chorégraphique dara musique bi musique africaine la ciol gi jotna et puis mi ngi nonou lepp ngi ci bir donc xalé bu bax la bu meuna fecc man dama ko découvrir ben jour de ñun dem tukki ñi won suisse ak sama dom ben jour mune ni mune papa arndar do man kay xol fi man ko lu xew mune ma am nak ben xalé bo xamne soko gisee mu ngi ci YouTube bi defé na li rek nga bëgg genre musique yi tégal ma salif ma xol man ki fu mu nek microbi wa après ma fexé depuis bobu ma ngi koy suivre ci ay vidéo am ci YouTube ba ben jour ma la ci ndekati suñu dëkk wa xalé bi tok ni wa papam waaw sama xarit d'enfance la d'accord koku motax te koku seuram la salif tak xawmu ko d'accord bima wote di lacé bañu wax ma man contacté ko bi président def tourner am économique gisna vidéo yi demb waaw voilà gisna vidéo yi man mawoko ñu mobilisation mané ko ah su dié dañuy mobiliser dé ki mom ma gis fouté yépp dana ko top waaw ci la ko mo wax mu né ma yow sama nijaay nga waaw lajuma la dara dina ñew ba dekk ba and ak yow ñu terre président Macky Sall ñu wër motax caravane bi tabarakal ma sha Allah caravane bobu ci la ko teye maneko manit inshallah rabbi duma la mossa baye parce ñom Ousmane Hamad ak ñeneen ak ñeneen yépp dal na def lolu borom nga tamaré Ousmane Hamad mossa bang ak man waaw donc lolu motax ngi ku bax la waaw bima wowe mu ne day ñew te ma am ci kër gi sama jarbat dikel ngeban ku bax la dikel waxu manako man amna ben artiste bëgg na ngeen deggul ko di ñu lutam mané parce que salif mu na woy lolu té gis na li muy def té mosul def ci ay plateau télé té comme ko yow suma xarit nga aussi té RTS national la ñun ñëpp la suñu RTS mo taxit ñëpp mobiliser wu ma ñëw ñëpp mobiliser wu voilà ma ñëw vraiment gis ko mu lolu mo ñu indi fi tabarakal la li ci dess mu na la wax jaar jaar am nga laaj ko wul su tondo ma tondu la mo waxal la ko ci wolof djolfuma labani ci asiyetat wallahi jangi djel sa mic jagu micro ma bi nga don waye anamu bobu ngay waxe wa lim bayila nga nuyu ñi lay setan ci aduna bi yep amin acha nuyo salmin ay dum nan mi salmini dendangal bi fulbi fof no potiri allah jaarama on jaarama do non do joda do ko hunde tijjonode ma won allah wadi ma wodi yibe mbiya hol sababu ma wodi wiibe mbiya ne foti wonde so tawi neddo ne darani ko darani mi ko jombaade yataade woni nokkuuje Allah resi en reeni en mashallah tabarakallah hunde fo jogi ko sababu ko sabodi sababu nde saydu dabbo njaay wallahi billahi be jogi do ko aduno kam do goddum ko na dum ko non be tiidam mbiidi yidim o mu yidimi om horsini mi ko jinnadam mi waawazi wada dem ko yidi ko wadat ko yidi fof mo wadat o halani mi kan halom bi mum ko ciagal Allah inna laa dum ciagal ma ndewmi kala do ndewnda kam be de nata dum saabi garangalam do dum non dendangal bibbe fulbe mi salmini on mi juurimo on mi nyaagimo on duwaw mi neldi on duwaw sabu mi way duwati ngandon hande jonde salif la boy RTS ma wat jondeli ko nan jonde woter so Allah jabi jabi meden nyaagi Allah o don nyaaga hen duwaw ballal merci beaucoup waaw ñepp lolou deug nañ ko non l'essentiel que dal mom amna luma ci for way demal rek mu leer ay ca non c'est à dire que dafa remercier ñepp waaw sante ñepp amna leneen luko indi won fi man daf ma wow rek mu ne ma kaw damay ñew Dakar mané ko pour lan mu ne dama yor ben morceau bi mu bëgg def clip waaw te awma ken xawma def na lu raw clip nak amna soirée waaw legui nak bima ko waxe maneko legui foto lu munema mangi ni wuruso gi magal bi jafé motax amugo moto maneko heure bo yeggé Dakar nga dugg bala nga yéré woma waaw ma wax ak nit mu indi la ba kër ga
ci la ñew bi mu yeggé mu wooma ma waxal wax ak taxi bi mané ko indi ko ba kër ga légui ñuy ma aménager ko xam nga il faut que nit ñi découvrir kuy salif waaw moy mom xamul bopam légui buñ boyé ñetti morso dañ koy bayyi mu dem changer sañse dem ci def benen ciomci waye bala ba ciomci bobu il faut mu def ñaari morso dafa don wut clip wala mu ku bëgg gis clipam xara rek ma ñew da don bëgg gis gis clipam wala ñu ñu xam clipam légui adañ soirée Je suis venu à la soirée. Sonar.
lawani la sintalayo koy digel nandala min bingadi kadi min bingadi kadi
waaw xaritu ñu sétan comme ni ma leen ko waxé ni leen nit bu amul xamul ci sanam fa ngay jëm dalay jaxal waye bo xamé fi nga joggé fa nga soxiko ak li nga doon dara dula jaxal li italien di wax ñenté dula frégué kon gis ngeen ni salif mi xamna fi mu joggé ak fi mu soxiko ci limu bok tay tamit bo déggé touche parce que man néna leen gis nga nit da ngay am sa identité bop bo né ma ngi topando diw kok ngay défal promotion bul nak bul sonu waye yow bo yoré sa identité bop fo yuxo ba nga wax wala ñu dégg ñu xamné ki diiw la daf ci am solo kon li nga xamné génné nako muy style bi mu génné muy propre à lui-même muy Salif Labo ñu ngi ko ci encourager bu baax yeen ñi nekk ci gox yi fassantiko yi nak wër Sénégal ak aduna bi yépp ñu del ci wa rek di len wax ni len yeen ngi sétan sen émission joko fi ci RTS1 waye nak sama gor gu baax ga dafa daan wax da baax Malik yalla yalla yok lèr gi bula nit defale lu bax bul goxi lex rek wax ko fuko ñepp wara degge amna ñu mu way ci ay morceaux yi mu ñaari morceaux yi mu ko ci melna Cherno Samassa mu rabbi ñu koy nuy bu bax diko ñaanal good fun ak wër sa yo deme mu recevoir la dalal la waxtaan ak yow tok nga nek à l'aise ba yo ci sa bop da ngay jaxlé dama jëlale soxlam nak ku ci melna soxna Fatmata Samassa mang koy nuy bu bax muy soxnam di soxna su bax su yaatu bu jabot waye nak dal di ñew wu reso gi xaritu Francesca genn walam di xaritu ñepp bo waxé rek wax ci ben la debbo mojo ne ne galé korera ñukoy nuyu diko sant diko ñaanal jammam yag nak nak bañu démé tout récemment and ak RTS dem ci tournée président debbo ender galé mon nenn galé koréra mo len dalal ndax xeyna lélé nga dalal nit ben fan ñaar agn bak lepp jaar yoon ñettel ba nga commencé changer kanam waye dedet nenn galé koréra mok borom kërëm Cherno Aliou Thiam Seydi Thiam Haydara Mankani dara mankew fo won topato la ré mom mo lay forcer sax talal klim bi defal li defal nangam kon fi lañ ko wara waxe nak moñu ko lebal suñu ko lebal won duñ ci fekk ñu yag xam baxam nak à l'unanimité ñepp d'accord ko xaritu ñu sétane comme ni ma leen ko waxe rek RTS ci limi dox moy li nga xamne dox ci culture dox ci li nga xamne day soxali culture surtout nak ci gox yu fassantiko yi nga xamne mo wër Sénégal jogé wuñu matam ndax nak buñu nekké matam dem ci li nga xamne lu bes tak luñu dajji ci paquet la muy RTS 5 matam ñu inauguré ko yagul bayi fa équipe bu xarañ tabarakallah machallah ma ngi leen di nuyu ñom ñep nak di tek nuyu bi rek ki sama xarit sama sœur loxo comme ni ma koy woyé debbu pullo safura saw borom dingiral
mang ko nuyu bu baax de nuyu toute l'équipe nak bu fa nek delu ci wat rek ci plateau bi jël kenn ci ñinga xamné animateur la fa muy ci télé ba di ci radio ba machallah muy mama sar di def lu mucc ayib ndax nak néna len bo xamé sa culture wallahi lo yëkëti do ci sonu ndax xam nga fa ngay commencé mama ñu ngi lay nuyu di la sante di la gërëm di la bismillah sa kër ndax bo joggé RT 5 matam ñëw fi ci Dakar ben la li ñuy wax naan mburok beñé fofu ko fari mi welti mo no hanirti ni kadi mi selmini dennangal bio mbimi e wimi e wimami funnange hirnange rew worgo balire sahal onon kala on selminama e kubal e dennangal yeyo bewbe RTS 1 e dennangal bi pullo e dennangal mo wona pullo kala kala bidu leydi Senegal to bawda wonde fof min selmini min juurimama min bi yo jame kisal Allah woni ma ko nonne kadi min selmini bibbe leydi Afrique kala min selmini aduno kala Francisca machallah ñomit fay nañ la xamnaane fañu tok ñu bayila rek mama nga diktal ñu ci li nga xamne yang ci yeungu parce que mang koy wax legi ni len animateur la waye bu yere guitaram rek nga contane inshallah rabbi alhamdulillah rabbil alamin allah kele alambeli konombe bani kalangel mo allah fo bani amalewo o matam kagulade nabe mi fudari ma inde allah wu jom yurmede jomira wo jompade bawde nyagate do kanje taw be idan ma mi juri ma serna be waliya be kam sharifa be mi fudari ma cerna muhammadu sa masamatam kagulade so me ma boda welto so me ma boda welto so juti mi ummi lewo so juti mi ummi lewo ha boya mi sumba mi sajo cherno amado Cherno Amadou Muhammadou Samassa Murabbe Francisca Kerada Badala Kola Cherno ni gandal cherno amadou roni nedi cherno amadou roni dine samasa galema ko matam nyipuda fay subalo dari nyimduda seydi samasa mi wima Yomin bare barke ma murabi Kono yomin bare barke cherno aliu cham So geti meje nyaru ala kaje to pre doula onye cherno Cherno Amadou Boyna Dinyang Cherno Amadou Rosidi Bora Juro Cherno Falelbo Yala Yulmo Yabo Belina Yabayla Najo
ceerno yaya umar wele ko ogo jeri ceerno mamadou malal jayay wuturu le jay be wudu gesel ma je dankel tamaroje bodo salmina ceerno mama rasulu galle ceerno abdul mamoudo salam alema saydou tabonja mi salmini daybe dana kulali kulali nana daybe halani mi ko umar sama jaban gorko mo mata me kagulade kagubane bantinge jembe ni jaje so ayurmede tikel somboda ya juro ya de cierno sama sa mamia de deze deze racine talla nautuma ngapugo sare sire lamin pamarel tiakan diri babo racine talla ngapugo nyaru waldamba ma jaje si juba mambe banaje mijote cierno amme Amme, mi jotei, cherno amme baba talla. Mi jote Saidu Nuruba, Saidu Mualaji Mamadou Lamine ba. Mwadi dlo. Sami imam boda welto. Sami imam boda welto. So juti mi mommi lewo jere jef mama sami wilta sami wi mambe de welto sami yi mambe de welto sami yi mambe de bede welto bede welto suma la gisse damay content damay content kon sama jang bi leg mo mok wallahi mi jang gis ngeen ko mu am tabarfakal air bu mi jouer ñu mama da nga bolé guitare bi animation bi wala comment ça se passe lepp lay bolé ma tonté lo ci pour la ban nga ci ñëk commencé ban nga ci ñëk commencé guitare bi la ñëk commencé doga animé waaw acca guitare bi la ñëk commencé doga animé bima man talibé la won al qur'an la doon jang ma sha Allah jang na wuduru jang na matam sama sa yobuma ba mali wa jang mali nek na fofu ay ben at rek après ma ñëwaat way affaire bi mo ngi ma japp trop ar bi moma téré bima joggé fofu rek dama daw dem Nouakchott bima joggé Nouakchott ñëw Dakar gisanté ak Aïssa Wone mi ki nekk sama gannaaw moma duggal ci théâtre encore def damay def théâtre amna troupe matam bu tuddu Warango Pinal waaw loolu lay yëngoti ni Warango Pinal Warango Pinal muy lan Warango Pinal mi wa waxal dimi wolof munoko wax ci wolof wolof non Aïssa naka la tuddu ci wolof Aïssa est gar way Warango am ko lo wax ñu ne wa man moma jaaxal culture wa d'accord ñu continuer maman yo mi jeya hamadam toro mi jeya di ci wari kobo mi jeya di ci warti mo mi jeya anda so gurdo mi jeya bone anda so maido mi jeya bone wuri sikaka mi jeya bone mai jombani mi jeya new yo mi jeya bone Hamadam toro mi jeya bone di ci wari kobo mi jeya bone di ci warti mo mi jeya bone anda so gurdo mi jeya bone anda so maido mi jeya bone wuri sikaka mi jeya mai jombani mi jeya Dagger
tumagal kaba dunka go enjaya mama onjaya minjaya erte kola mi laul digel digel sama jaban holi mi laul ana jarama saidu dabo jai ala wali ande se Francisca, mbola imo, yidbeze ilabe. Mijoti, pama di jobo, joburu kula, mani wiko taore, futa vi jobo, njadel kaza manzala olbinyona. RTS 1 ñu déktal leen xibaar yi ci nasaraan nis tuuti ñu dikkat ak yeen ci seen programme
Mesdames et messieurs, bonsoir, ravi de vous retrouver pour cette dernière édition à la une. Ce soir, les claps de fin pour le FESFACO, 27e édition. L'étalon d'or de Yenenga est revenu au réalisateur somalien Khadar Aïderous Ahmed pour son film La femme du fossoyeur. Le Sénégal, pays invité d'honneur de ce festival, a également fait un carton plein avec 4 prix spéciaux. C'est le chef de l'État Macky Sall qui a présidé la cérémonie de clôture. Le chef de l'État qui, un peu plus tôt, a inauguré la centrale électrique de Diarra, Soma en Gambie. Cette infrastructure d'une puissance de 225 kVA va favoriser les échanges entre pays membres de l'OMVG, l'organisation pour la mise en valeur du fleuve Gambie. Objectif, assurer un meilleur accès à l'énergie et à moindre coût. Et puis, à jour J, moins de du Gamo de Ngassan, un symposium a été organisé dans la ville Sainte-Radria sur la vie et l'œuvre de Cher Boukounta. Le compte rendu à suivre dans cette édition. Voilà pour les titres. Bienvenue et merci de nous recevoir chez vous. Je vous le disais, le chef de l'État a assisté à la cérémonie d'inauguration de la centrale électrique de Diarra Soma, située à plus de 180 km de Bandioul. Cette infrastructure énergétique réalisée dans le cadre de l'organisation pour la mise en valeur du fleuve Gambie dispose d'une puissance de 225 kVA et va favoriser les échanges d'énergie entre pays membres de l'OMVG. Elle va aussi améliorer la qualité de la fourniture en électricité. L'objectif est d'assurer un meilleur accès à l'énergie et à moindre coût, mais également améliorer la compétitivité des entreprises dans chaque pays membre de l'OMVG. Le compte-rendu de nos envois spéciaux à Bandioul et Lajman Lignan et Pabirem Bigengay. Unis par un même destin, dont la ferveur d'un jour a marqué d'une pierre blanche, Sénégalais et Gambiens à l'unisson marchent ensemble, puis laissent exploser une joie infinie de partager avec leur chef d'État toute la reconnaissance d'un peuple sénégambien qui goûte aux délices d'un tout ce moment de retrouvailles et de communion. De 200 km de Bandioul, Diarra Soma. C'est ici, en territoire gambien, de l'autre côté de la grande famille sénégambienne, que se trouve la nouvelle centrale électrique. Cette cérémonie d'inauguration de la sous-station et du réseau de ligne de l'OMVG ici à Diarra Soma montre une fois de plus combien nos destins sont liés en tant que voisins et riverains du fleuve Gambie.